li ñépp doon xaar yegsi na muy Arafat Info taxaw temm ngir jottali mboolem xibaar ak i xam-xam yu aju ci kër Cheikh El Hadji Omar Dramé ngir jot mboolem luy jaar ci gile kër aboneel ci teel ci compte YouTube bile Arafat Info suñu nituwaay. سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله ومن اقتفى بهديه إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني ورضي الله عن جميع خلفائه ومقدميه. السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi mbokku adduna bi yëpp ñu ngi di leen ziyaara di ñëw tey pour yëgal leen li nga xam ne mooy fondation bi nga xam ne moom lañ taxawal tuddee ko fondation Taxawu Arafat nga xam ni bu yàgg ba léegi ñu ngi ciy dox. tey nag tolloog alarba wala samedi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre ñu jogoon seeti sëriñ bi ci boppam alxalifa Baye Ahmed Dame Dramé jaar ci moom jaar ci al imaamul akbar Baye Alxaaji Bachir jaar ci Baye Alxaaji Saïd jaar ci Baye Alxaaji Maxtaar présenté leen wax leen li nga xam ni muassasa bi muy fondation bi jublu na ci te moo di fas yéene jokk jéem a teewal ak yëgle li nga xam ne mooy taxawaay ak yéene li nga xam ne moom la fondation bi am. membre yëpp ñu bokk ci fondation bi mënu la jogandoor waaye bureau bi jóg ànd ak président bi vice président bi am ngant président bi wutu ko trésorier bi ci boppam teew ki nga xam ne moo topp ci moom bu teewul tamit moom mu teewal ko secrétaire bi ci boppam bu teewul am na ko ko teewal muy Mansour trésorier bi di Motsi président bi di man mii di wax ak yéen secrétaire bi bu fekkee teewul Mansour teewal na ko waaye commissaire au compte yi ñaar ñi teew nañ wala ñett ñi muy Jibel Mané ak Modou Dramé bu Bayra Morsu Këy ak Babacar Loum bu suñu Baye Omar Sëtu Loum ñi demoon ci kilifa yi nag tabarakallahu sàkku ci ñoom ñaan fas yéene jëmmal mu assasa bi te mooy fondation bi di waajal ni ki suba incha allahu ci dimanche bi assemblée générale bu mag fas yéene gën a lancé yëgle li nga xam ne mooy solos fondation bi ba mu leer ci kenn ku nekk ñi xam ni lii am na ci Arafat seen jubluwaay lii la ñu bëgg képp ku bokk ci fondation bi wala ku nekk ci dëkk bi nga teew suba ak jàmm li nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la ñuy bëgg di ko participer par année kenn ku nekk mu leer ci sa bopp bu baax a baax ñooñu lañ koy yëgal waaye information bi ku mu yegg ci yow rek nga seetaan ko woo nañ la pour nga dugal sa loxo nag ci anam boo ko manee ci xalaat ci looy joxe nga dugal ko ci fondation bi jàppale ñu pour fondation bi jëm ci kanam. dem nañ nag ci kilifa yëpp kuñ fa dem ñaanal nañu rafetlu ko wane ñu ne ñun ci suñ kanam ñu ngi ci suñ gannaaw kon ñun fuñ toll alhamdulilah rabbil alamin amuñu dara lu ñuy jaaxle loolu di ñaan yàlla rek yal na yàlla nangu ñaan yi yëpp tabarakallahu mbooloo mi lii daal moom leen di jégal ne mooy fondation Taxawu Arafat tey ngoon àllarba gi ngoonu samedi gi ci lii lañu kontoon suba ci dimanche insha allahu taala di tollu 23 décembre am nañu assemblée bu mag fii ci Arafat ñu ko yëgal ñëpp nag kon fondation bi ku dox ba den dajeeg moom ci internet bi wala ci site Arafat Info bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy lépp luy développé dëkk bi lépp luy yokk dëkk bi moo ko tax a jóg yeneen ci yàlla jàppale membre yi ñu àndal tamit yàlla na yàlla takk suma xol yëkkati ndoor tëralal ndoor bureau dafa taxaw rek pour représenter mbooloo mi nekk ci gannaaw waaye yéen mbooloo mi nekk ci gannaaw nag ñoo leen di dooleel ñoo
véhiculer information bi na kenn ku nekk bu mu daje rek na ko informé na ko lii judd na ci Arafat ñëpp bokk jàpp incha allahu taala ni ñu ko waxee ci ñaan bi rek rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada loolu lañ ciy ñaan yàlla suñu liggéey daal yàlla defal ñu ci ni ñu ko bëggee ci ak réussite totale jaay Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam